jërë ngeen jëf yéen ñi safoo di teewlu seen xibaar info yegsi nañ ak beneenub xibaar nag daal di jëm ci Binta mécanicien moom Binta mécanicien nag gannaaw ba nga xamante ne daal dinay am sympathie internautes yi ak ñi nga xamante ne ñooy teew ci réseaux sociaux yi moom Binta mécanicien nag daal dina fay jaare gannaaw ba nga xamante ne suñu naataango réseaux sociaux yi daal dinañu koy fësal ci liggéey boobule muy def di ab mécanicien nekk ab jigéen bu mën góor am fulaak fayda ca la muy def nag loolee nag daal dinay tax ba kile di Binta mécanicien daal di fay jaaree nag daal di am ab communauté bu yaatu ci internet bi ñu bëri nag di ko suivre ak di ko béggee gannaaw ba nga xamante ne nag ma ngay xamle ne looloo muy def di liggéeyub mécanicien bëgg di dimbali yaayam képp moo ko ci tax a jóg moom Binta mécanicien nag lii lee daal dinay tax nag ba ñu bëri nag daal di koy jël def ko seenub xol ba sax ay coiffeuse ak ay maquilleuse daal di koy jël def ko ab relooking di wane taar bi nga xamante ne daal dinay nekk ci moom ñu nekk nag mbir moo xamante ne daal dinay bett ñu bëri ndax gannaaw ba nga xamante ne daal dinay nekk jigéen ndax képp koo xamante ne nag defaru nga rek mën ngaa daal di rafet mbir moomu nag daal dinay tax ba ñu bëri nag di xamle ne Binta mécanicien nekk na nit koo xamante ne nag dafay promouvoir liggéey technique yi di wane ne nag ñaari loxo mooy takk tubéy waaye ñaari loxo it moom mooy takk sër loolee nag daal dinay tax ba démb nag ki la di Binta mécanicien ngir daal di bégal ay followers am ak ñi nga xamante ne dañ koy suivre ci internet beeg ci réseaux sociaux yi daal di def ab lëmbal boo xamante ne daal dinay doy waar ñu ci bëri nag daal di waaru ci mbir moomule ndax dañoo jàppoon ne nag ki la di Binta mécanicien yaramam bi nanguwul woon noonu waaye nag moom daal dinay wone boppam daal di ci ànd ak charme ak nag gëm boppam ci mbir moomule ndax ma ngay wone nag budul dara ab jigéen la te jigéen nag ku ko xam rek war kaa daal di xam ci pecc ak pàkkar ñi loolee nag daal dinay tax ba ñu bëri nag di ci indi ay commentaire ak di ko féliciter ak am kontaante ci mbir moomule ndax freedom bi nga xamante ni ma ngi koy dund daal di accepter li nga xamante ne moom la ko yàlla def moo di ab jigéen bu mët sëkk même bu fekkee ne nag mu ngay liggéey boo xamante ne ay góor ñoom ñoo ci ëpp